salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna mbokki ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221 ak ni ñu koy defee rek saa su ne di leen daralal ay ndaanaan di leen daralal nag ñi nga xamante ne yéen a ngi leen di xaar fii ci Sénégal Buzz 221 waaye nag ni ko noonu nag la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne nag àdduna xam nañ ko Sénégal xam ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def di ci bégal sénégalais di Pape Demba Thioune alias colonel Saër Thiam te nag moom laa seet si fii nga xamante ni nag moo di Sénégal Buzz 221 mbokki dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokki internet yi maa ngi lay Cheikh bu baax mon colonel. maa ngi lay dalal El Hadj di dalal Feuz. daanaka di dalal waa Sénégal Buzz yëpp. dëgg la. kontaan naa trop li ngeen ma ñëw seet si tey. di leen wax ahlan wa sahlan. macha allah di ñu wax ahlan wa sahlan rek comme ni ma ko ubbee nga nekk Sénégal di fi liggéey bu am solo sénégalais yëpp macha allah jox la bopp rafetlu li nga xamante ne tey yaa ngi koy liggéey ci réew mi laataa may dàmbali li nga xamante ni nag moo di suñu waxtaan nag nga gisee loolu sénégalais di dundee ak yow. ah xanaa di doolee sant rek. ndax àdduna moom boo ci nekkee di dund moom. nekk ak jàmm ak ñëpp. doo def du dul sant. donc. c'est tout ce que je peux dire mooy je suis en paix avec tout le monde. ndax man yàlla noonu la ma bindee. damay ñaan toujours rek. di nekk ak jàmm ak àdduna bi. te dafa am benn anecdote boo xam ni sama benn maam daf ma ko daan wax. ne ma bu nit ñi di ut alal. yow utal nit ñi. waaw parce que moom mooy trésor bi gën a am solo. donc man sama trésor loolu la quoi en quelque sorte. man toujours je suis à la recherche des gens. waaw nga xam ni soxla boo am rek mën nañ la ko fajal. macha allah loolu tamit doon lu am solo rek mais ma dooree ak yow ci li nga xamante ni tey moo di suñu waxtaan tey nga doonoon membre bi nga xamante ni tey mooy membre fondateur AFSUD nekk nga def tey ba taxawal kuréel googu nga xamante ni tey taxawaloon nga ko. ah AFSUD nag moom su ma ciy wax. mbégte lay doon. ndax j'étais trop jeune. j'avais à peine 20 ans. nekk fii aux HLM. donc j'avais des grands frères yoo xam ne ils avaient créé le fans club Xalam. En l'occurrence les Paris Niane et Yahya qui fut manager de Alioune Mbaye Nder. ñooñu nekk ñoo xam ni. ñoo njëkk a créé genre fans club. tuddee ko fans club Xalam. donc ñun bi année blanche bi amee. en 88 ñu toog xam ni léegi chaque fois rek dañuy toog di attaaye di xool comme nous étions des mélomanes. bëgg super jamono. man il m'est venu dans l'esprit ne bon léegi. bëggoon naa créer ak sama gars yi fans club. j'étais avec un ami ñu toog di waxtaan. à un moment donné ma jël benn big ak feuille. di jéem a xool na laay créer benn tour. j'ai pas voulu nag répéter la même chose comme fans club Xalam. ma bind amical des fans du super jamono mu nekk AF. SD. mais comme c'était pas trop lisible. j'ai préféré par exemple dugal U super jamono bi ci digg bi. rek mu génne benn intonation bu neex muy AFSUD. AFSUD. automatiquement je l'ai dit à mon ami ba toog na ataaya ma ne ko mais booy j'ai créé ça mu xool ne ma AFSUD bi ne ma ok. ma véhiculé ko j'ai appelé des amis ñu toog waxtaan. gars yi ne ma ok on peut faire quelque chose. comme j'ai pas voulu que ça soit informel. ñu jéem a ut ay këyit. fexe ba teg ko 1 mars. 89. ba yàlla def ci jàmm. ba tey jii mën nañ ne AFSUD am na 31 ans. man véhiculé naa ko en tant que secrétaire général. jusqu'à un mois donné ma tukki bàyyi ko fi. gars yi ko ne di ko doxal ba tey jii yeneen gars yor ko en l'occurrence les Gabar et Samba Ndour et consorts. donc voilà en quelque sorte la jeunesse de l'AFSUD. ñu bëri jaar nañ ci parce que c'est juste des générations. ku ci mel ay Ousmane Faye jaar nañ ci. après que Mamadou Mbaye nekk président bi. après Paye. après y a eu Ousmane Faye ba ay ñoom Moussa Sy. l'actuel maire des Parcelles Assainies ñoom ñëpp nekk nañu président AFSUD. donc tu vois que ni AFSUD doon na affaire boo xam ne yàlla barkeel na ko. ba tey ji alhamdulilah rabbil alamin je peux dire que ni c'est mooy seul fans club boo xam ne mi ngi résister jusqu'à présent. donc ñu ngi ciy sant yàlla di wax ne alhamdulilah rabbil alamin. macha allah tegee loo xam ne jëriñ na nit ñi daal. ba tey yaa ngi ci mais ba tey taxul nga génn ci li nga xamante ni tey moo di milieu culture dégg naa saa ngi see wax sax am nga jaar-jaar bi nga xamante ne jaar nga ko ak waa Super Étoile. ak waa Super Jamono plutôt. Super Jamono aussi. waaw moom mooy AFSUD bi xam nga une fois que j'ai créé l'AFSUD. il a fallu que comme benn organe la boo xam ne da doon jàppale Super Jamono. donc j'étais très proche de Bopp Sène ay Lamine Faye qui était vraiment un des gens yoo xam ñoom ñoo ma jàppale pour ma teg AFSUD bi. ils m'ont intégré dans le Super Jamono. ma ànd ak ñoom di tukkee ak ñoom di voyager ak ñoom.
am cassette boo xam ni je peux dire que ni moom mooy fa laa déparé sax muy Adama Ndiaye bi. avec le producteur Alkani Ndoye benn waay boo xam ni Pape Ndoye. nga xam ni cassette boobu je l'ai amené un peu partout avec mon ami Abbas Meng. donc ma commencé liggéey ci Super Jamono tamit. pendant 1 2 3 ans ba en 92. ci la yàlla def ma war a tukki dem Arabie Saoudite. ma bàyyi ko gars yi après ma tukki. waaw bàyyi ko ak ñoom. nga bàyyi ko ak ñoom doon di tukki loolu tamit yàpp naa ne tukki bi aussi tamit liggéey nga ci loo xamante ni tamit liggéey bu am solo la mu doon loo xamante ni peut-être sénégalais yu bëri tamit bàyyiwuñu ko woon xel ci marque bu mag bi nga xamante ni aussi doon nga liggéey ak ñoom doon aussi seen manager muy Dolce et Gabbana loolu aussi bëgg naa tuuti ñu développé ci. waaw Dolce Gabbana nag moom benn affaire la boo xam ni. sànq sax yaa ngi may présenté naan. mi ngi tudd Pape Demba Thioune alias Colonel. donc je peux dire que ni sax gars yi dañuy daan faral di wax naan Pape Demba Thioune alias Dolso. Dolso boo ko gisee moom mooy dérivé wu Dolce et Gabbana rek la. parce que juste que mon ami Mamadou Lamine Maïga. bu nekkoon Super Jamono moom moo doon way ci benn way. bëgg a déformer affaire bi bëgg a dox Pape Thioune bu Dolce Gabbana mu ne Pape Thioune Dolso. donc loolu indi woon Dolso bi. donc loolu moo indi loolu. mooy dama nekk aventurier. Arabie Saoudite. vers les années 92 93 et consorts ba ay 98. comme Arabie Saoudite pays chantier la. tout au départ ma nekkoon ay ouvrier di nekk léeg-léeg maçon malgré ni jàng naa fii ba à un mois donné ba niveau bac. ma dem Arabie Saoudite mais teewul comme. li ma la ko waxee chantier la moo fa amoon. léeg-léeg ñu nekk maçon léeg-léeg ñu nekk électricien. yëfu góor. yëfu góor d'accord. à un moment donné. j'avais un oncle bu ñuy wax Ablaye Dieng. moom il était déjà dans le showbiz. en Arabie Saoudite. mu dugal ma ci benn centre commercial foofu ma commencé di jaay ay abbaye comme foofu soxna yi abbaye la ñuy sol à chaque fois. ba à un moment donné j'ai eu une compagnie de renommée Ali Bajre boo xam ne ñoom c'est des grands. ñoom ñoo am ay représentation yu mag foofu en Arabie Saoudite. yore fa Dolce Gabbana Blue Family Benetton. yore ay Giselle Jeans. Beltrami de grands noms. de la mode. ñu jël ma fi liggéey en tant que fonctionnaire. ñu jox ma boutique bi ma koy gérer je savais même pas ce que c'était Dolce Gabbana xaw ma sax lan la. ma dugg nekk fa comme. un vendeur. non un vendeur tout au départ. parce que j'avais ñaar la ñu woon kenn ki moo nekkoon sama patron man ma nekk vendeur tamit. ba noonu nag nga commencé xam yére bi nekkatee yére boobu moom mooy. yére la boo xam ni ça faisait concurrent avec les Armani et consorts xam nga Christian Dior et consorts. ma nekk ci nag parce que yàlla dafa def comme ñun ay Baye Fall lañu. Sénégalais lañu ci lu ñu nekk dañu ciy def jom. ak fulla ak fayda. ma nekk ci ba yàlla def daal promotion yi ma ci am yëpp moom mooy ñu xëy un jour dénk ma ko. ma nekk ci nag manager bi. nekk à Jeddah à un moment donné ñu ibbi ko Riyad tamit. ma nekk manager bi à Riyad. quelques années après. je suis allé aussi aux Émirats Arabes Unis. nekk sales assistant. bu manager wu DNG mooy beneen Dolce Gabbana la. mais juste marque sportive bi. donc c'est tout ce que je peux dire mooy Dolce Gabbana yàlla def na ni ma yor ko nekk ci ñi ko jëkk a jaay dans le monde. alhamdulilah dañuy sant rek. moment boobu tamit je suis devenu automatiquement un mannequin. loo xam ni man j'ai refusé même de le faire au Sénégal. mannequinat bi. mais une fois que je suis parti en Arabie Saoudite et que j'avais vraiment cette marque. te Arabie Saoudite loo xam ni la du fa am. parce que dëkk la boo xam ni xam ngeen ko y a la charia. mais quand même y a un lobby. boo xam ni léeg-léeg ñu créé ay défilés yëpp. mais dans les coulisses. dans les ambassades nga xam ne ils jouissent de kii consulaire bi. il a fallu que maintenant montrer les habits. comme il y avait pas de mannequin gars yi na ma nag da ngay yéeg ci kaw podium yow aussi il faut nga koy def. donc en fin de compte j'étais obligé d'être mannequin. Dolce Gabbana et puis les concurrents même bu ñu waree def yenn affaire il faut que ma dem nekk seen ay mannequin tamit. jusqu'à faire printemps ou yu bëri daal je ne sais pas nekk un mannequin par force. macha allah mais comme ni nga ko waxee rek mu doon marque boo xamante ne marque bu am doole la tey boo doon musaana toog tuuti nga baal ma ci kàddu gi dégg ñu jël marque boobu noonu ñi ko moom ñu am fu ñu leen dëkkal naan marque borom ñaari tur la loolu na nga ko daan dundee aussi. mais dëgg la loolu mooy problème bi. parce que par exemple moment bi may yor Dolce Gabbana ba commencé ko découvrir. ci laa xam ni les deux gars bi nga xam ne c'est des Italiens. kenn ki tudd Domenico Gabbana ak Stefano Dolce. ñu ne borom ñaari tur yi lañu. bon te yëre yi ñu doon defar yëpp. da ngay xool ni yëre yi. ay yëre yu doy waar lañu quoi ay yëre yu rafet yoo xam ni dafa nooy. nekk loo xam ni daal ay body. foofu la commencé. mu doon yëre yoo xam ni franchement man dama ko doon xool ba si yàgg ma ne mais au fait bon. on était jeunes on était obligé de s'y mettre di ko sol ak yooyu yëpp. mais comme on était loin d'eux. man j'étais en Arabie Saoudite j'avais même pas de contact ak eux. parce que man dañu ma doon fay rek. moom ma ko sama papa moom ma ko sama yaay moomu ko. j'étais juste un fonctionnaire.
ñooñu aw ma ak ñoom relation. mais quand même c'était quelque chose qui dérangeait dans le sens où ñun notre religion nous interdit ce truc-là. mais nag c'est un peu différent du affaire boo xam ni nag bon je ne sais pas j'étais pas vraiment en contact direct ak ñoom. j'étais juste un fonctionnaire di liggéey ak benn compagnie bi wax Ale Badjere. te ñoom ñoo yore woon ñoo représenté woon marque bi en Arabie Saoudite. en l'occurrence un styliste bu ñuy wax Rushdi Malkhas. may liggéey ak moom et puis voilà c'est ça quoi donc ñoom moom j'étais vraiment loin d'eux. macha allah loolu tamit doon ay kàddu yu am solo nag mënut woon ñàkk ci leeral gi ñu dooree ko suñu waxtaan pour nit ñi gën koo xama parce que ñu ngi la xam ci li nga xamante ni tey mooy le nom de Sayer Thiam nag ci loolu nag laa bëgg ñuy waxtaan si encore naka nga def ba intégrer li nga xamante ni tey moo di série sénégalaise yi tey. alors donc après sama aventure en Arabie Saoudite et aux Émirats Arabes Unis. je suis revenu au Sénégal. à un moment donné vers les années 2003. bon ma ne je vais essayer de retenter ma chance mais plutôt en Europe. c'est moment boobu laa dem Italie. nekk fa tam te Italie tam ñëpp xam nañ ni des fois boo amulee këyit moom. da ngay nekk leneen. donc yàlla def tamit bon comme ñun système bi ñu nekkee foofu léeg-léeg mën nga àbb nit këyitam boo xam ni yow day baax nga ciy liggéey à son nom. man may doon liggéey ci turu sama benn cousin. mais j'étais manutentionnaire laa doon def. di dawal ay moulette. xam nga di dawal ay je ne sais pas nekk ci biir compagnie genre yooyu. donc côté mode de culture bi yëpp dama ci génnoon carrément. je m'étais focalisé carrément ci affaire ci ay diitaa lañ ko tuddee foofu en Italie des diitaa da ngay liggéey ci biir diitaa yi. di dawal ay moulette di def ay affaires yoo xam ne kii ak yooyu. def fa nag quelques années yàlla def léeg-léeg nga am foo xam ne da nga fay nekk am ci fa chance am këyit. léeg-léeg tam yàlla da ngay dem mu may yóbbu la fay dafa xam doo fa am këyit. man dans les autres pays j'avais la chance d'avoir des papiers. mais en Italie j'ai pas eu cette chance. déposé naa ay ñaar ba ñetti yoon yoo xam ne aw ma këyit. donc à un moment donné je me suis dit que ni man je vais plus me permettre. toog ci dëkk boo xam ni tamit li may liggéey yëpp c'est pour quelqu'un d'autre. du ma jëriñ c'est vrai fin du mois bu jotee. dinaa jëriñu xaalis bi après fay samay affaires yónnee say waa kër ak yëpp. mais li nga xam ne moo la war a jëriñ suba. muy say sa retraite. man du ma ko moom. donc mieux vaut que man ma arrêté. et j'ai décidé de faire retour au bercail vers la mère patrie muy le Sénégal. ma ñëw vers les années 2012 ñëw toog fii. mais bi may ñëw dama doon wax sama gars yi di leen tooñ. temps yooyu y avait que 2 séries yu doon daw. au Sénégal muy un café avec. ak Double Vie. man ci samay tooñ ma doon wax naan gars yi man damay dem Sénégal boo demee naa joué ci série yi et puis bu ma demee nangu gellu dijjee boobu. yooyu ay tooñ la woon. une fois que je suis venu au Sénégal. chance bi ma am nag dama am sama benn boy bu dëkk fii ñu koy wax Boubacar Samb. muy liggéey TFM. moom moo ma jëkk gis ne ma grand il faut nga dugg ci film yi. il m'a mis en rapport avec Ahmed Niang un réalisateur. mu ne ma bon voilà j'ai un rôle boo xam ni un prince benn gars bu war a jóge États-Unis benn prince. dañu bëggoon nga incarner ñu ko. donc j'ai jamais fait de théâtre j'ai jamais fait de truc comme ça. mais dañ ma defal casting boo xam ni sama personnage dañ lañ def casting bi. ak aussi comme j'étais aventurier ils avaient besoin de quelqu'un. peut-être am na tuuti anglais ak affaire demee noonu comme je parle l'anglais xam nga l'italien et consort. ah tey man leen ok. ak art bi nga daan dund aussi mu gën a yomb ci yow. voilà et ils m'ont donné le scénario. ma dóor ko mu jàll. alhamdulilah rabbil alamin affaire bi commencé avancer. ma commencé dóor boobu muy Double Vie laa jëkk joué. après j'ai eu la chance d'être coopté am ay j'ai travaillé avec Khar Média ci affaire ay belle-mère. jusqu'au jour où Assane Lo mon ami. mi koy wax Teranga moo nekk ci idole bi. ñu am benn casting bu ñu def ci Merci bi mu ne Assane Lo Tandia c'est mon ami c'est un ami de passage je le salue. big up Assane Lo. mu ne ma voilà gars yi dañu soxla benn affaire léegi je te mets en contact avec Papa Thier celui qui est chargé le xam nga muy régisseur bi nga xam ne mooy des affaires yi. ma toog un jour rek Papa Thier woo ma bi ma wooyee mu ne ma voilà on a besoin de quelqu'un des trucs comme ça. ma ñëw Ibou Guèye dafa génn rek ñu ne ko bon gars bi ñu doon wax ñëw na mu génn rek ne voilà moom laay wax kii laa doon wax. donc ils ont fait un casting boo xam ne je savais même pas c'est quoi. rek ma ñëw. mu ne ma léegi dama bëggoon nga jouer ak Anna première séquence boo ci ko jouer. mooy dañ doon defar teaser bi. moom mooy li ma la doon nett l'autre jour. mu ne ma léegi dama bëgg nga maa ngi je m'excuse du terme encore nga tàpp taat yi. après da lay mbéj. loolu moo indi nag lépp nag. c'était tout au début. ma def loolu. Anna gis ci boppam. mer mbéj ma. dem yoonam. man réplique bi ma ci mën a am moom mooy dama toog ne ko léegi je vais détruire ta carrière. comme j'étais le colonel Sayer Thiam. chef des renseignements généraux. moom mu nekk sama secrétaire ma ne ko dama lay créer. elle m'a même pas donné le temps pour ma créer ko parce que moom moo gedd dem yoonam. boo xoolee scénario bi moom dafa gedd dem yoonam. ak yeneen affaire yu koy xew ci àdduna mu ne léegi day créer brigade.
mu créé brigade bi et voilà mu départ foofu nag colonel bi commencé ñëw. colonel bi commencé ñëw nag ñu door suñu waxtaan di ci colonel bi parce que mu nekk rôle boo xamante ni macha allah rôle bu extra la mais aussi sénégalais yi ñu bëri tey xaw nañ la ngaa ñu ci rôle boobu ndax doo toog léeg-léeg sax aussi di ci dégg yoo xamante ni daf lay xaw a déranger parce que nekkul rôle boo xamante ni sénégalais yu bëri apprécier nañ la si. voilà. xam nga rôle moom loolu moo ci doy waar. des fois mën nga jouer rôle boo xam ne sax yow du loolu ngay dund yow. donc pour être un vrai artiste. il faut savoir se mettre dans la peau du scénariste bu la waxee joxe benn scénario yow nga dugg ci peau acteur bi. colonel Saër Thiam rôle bi dafa doy waar parce que c'est un colonel c'est un chef. et c'est un pervers. lan mooy feeling am. rek noos ci kaw xale yu jigéen ñi pare lakk leen def ay affaire demee noonu. c'est vrai que ni mën nga génn ci mbedd bi sax am ñoo xam ne dañ lay gis dañ lay mere. mais xam nga caractère dafa doy waar. parce que mbedd bi. nit ñi dañ lay gis rek ne la colonel Saër Thiam kii ne la yow ni ma la jëppee kii ne la ni ma la ragalee. mais yow yaay doon nit koo xam ni. am na lu ñu lay xoolee sa kanam sax. rek nga def leneen man ku ma ci ne colonel rek. man automatiquement damay sympathiser ak yow. donc ça change automatiquement tournure bi day changer. dañuy xam ni kon man. peut-être dañ naan kii nit ku baax la parce que damay taxaw damay waxtaan ak yow. parce que télé dafa doy waar. une fois nga génn ci rek. mën nga changer jikko. c'est vrai. waaw te yàlla dafa def ni nag man moom c'est un peu différent man moom. dafa may sëg rusloo. man bu ma génne ci mbedd xale yi mag ñeeg ñëpp ku ma ci ne. colonel rek li may jëkk def mooy dama lay jox cër. damay bëgg a taxaw ak yow. pour nga bañ a déjà je joue un rôle néfaste. et pourquoi léegi nga nekk ci mbedd bi di gën a néfaste. non du baax. tu joues un rôle néfaste. donc dans la vie réelle essayer d'être gentil. comme ça ñu def équilibre bi. et voilà loolu moo indi nag léegi man franchement mbedd bi moom gars yi ŋàññi bi ñu may ŋàññi yëpp ŋàññi la boo xam ne dinañ mën a yow mii bu la ñoom aana jàppee wala li nga nekkee nii du yoon ak yooyu mais chaque jour. jàmm ak salaam laay nekk vraiment mbedd bi quoi. je donne mon numéro à tout le monde. ñëpp xam nañ ko ñu ngi may dégg may wax. c'est vrai. ñëpp laa koy jox. parce que àdduna bi moo toll foofu. fii koo fi jaay affaire ku ne wala loo foogee ni yow yaa ngi feeñ tele rek yow la. da ngay wax lu la neex. dëgg la. fii moom àdduna la quoi nañu fexe ba xam nga fii nit ñi mënoo leen jaay affaire. mënoo leen jaay affaire lépp rek lu dul wàccee sa bopp doon bàyyi faal dund ak ñoom modestie. la simplicité. c'est un art. c'est dommage que tout le monde n'est pas artiste. wallaay dëgg la. c'est dommage loolu tamit doon lu am solo mais rôle bi nga xamante ni tey joué nga ko et je pense que mu doon loo xamante ni tey réalité bi nga xamante ne moo xew ci biir société sénégalaise bi ngeen génnee touche boobu noonu wan ko sénégalais ci violence bi ñu teg jigéen ñi ci maltraité bu leen di teg loolu aussi lan nga ci mën a développer tuuti. mais c'est de l'actualité. te moo xew. parce que man je me rappelle bien tout au début Mœurs. bi may joué rôle boobu. xam nga dem naa ba première saison bi nga xam ne 52 épisodes la. man bi ma demee ba 32e épisode dañu jàpp colonel bi tëj ko. lan moo tax suñu indi tëj boobu. vous vous rappelez que ne y a eu un commissaire de police bu duggoon ci benn pharmacie. am genre abus de pouvoir bu mu fa def. je me rappelle bien. vous vous rappelez bien. semaine boobu bi mu defee loolu automatiquement man ci lañ ma joué le rôle boobu bon maa ngi doon joué rôle bi mais ci la ma réalisateur bi xamal ne il va falloir que maintenant xam naa muy sacrifice bi. tu es le boss du film tu es le grand chef. ñu wax ni comme quoi que ni malgré tu es un chef mais dañ la war a daane. ak doole boo mën a am ci. dañ la war a jaarale ci yoon. ci lañ ma daanelee nag man. malgré je suis le colonel Saër Thiam am dooleeg yëpp. mais soxna si fexe na ba filmer ma. te xam nga ku yor renseignements généraux mooy c'est pas facile que gars yi filmer la. mais ils ont voulu montrer que rek nul n'est infaillible. fii nit rek nga. mën nga juum. wallaahi soxna si fexe ba filmer ma. ñu dugal ko ci internet bi. mes supérieurs n'ont pas voulu que mu kii ak yooyu par exemple ñu destituer ma. tëj ma jeexal foofu ci film bi loolu yëpp pour wane ni dañu war a di mettre tout le monde. ramener tout le monde à l'ordre. fii amul nga nekk chef ñàkk nekk chef am na affaire yoo xam boo ko defee. dañ la war a. mettre xam nga na rang yi dafa war di jub fu mu toll quoi. dëgg la waaw ni ma koy faral di waxee gars yi na rang yi di jub quoi. na rang yi di jub na rang yi jub waaye. loolu mu doon message bu am solo tamit ci ñi nga xamante ni tamit dañoo doon ay baadoola sax mën nañ di ci wax ji nañ ma ci baalu. wala néew doole pour wala ne ki am doole tamit ak lu mu mën a def war nañ ko mën a teg ci yoon. mais dëgg la. moom laay wax El Hadj Afif dafa doy waar. da ngay nekk chef rek te ba léegi maa ngi koy joué actuellement je suis en train maa ngi joué xam nga après deuxième saison bi waa ji dafa ñëw rek. indiwaat colonel bi. mais comme quoi colonel bi non seulement génn na. ba pare man may manifesté wu di xamal ne mënuluñ ma dara. man maay tukkuloo kuréel yéeme borom jigéen ñi. waaw di def lu ma neex.
xale yooyu nga xam dañ nekkoon ci piscine bi di def colonel Saër Thiam mi ngi def lu ko neex. je m'excuse honnêtement parce que maa ngi jégalu carrément encore ci bu ma nee ci armée bi moom mooy. parce que on utilise le colonel. parce que c'est normal. mais nag ñoom il faut qu'ils sachent que ni c'est de la fiction. que ni aussi dañuy dund loo xam ne ay réalité la. nañ ñu baal rek xam ne aussi on est en train de dénoncer. pour que il faut que ça s'arrête. dafa war a arrêter. mooy yenn abus yi dañ ko war a arrêter quoi. waaw franchement. macha allah loolu tamit doon ay kàddu yu am solo doon ay kàddu yu leeral mais ba tey rek dañuy des ci actualité benn sa collègue sax laa ko mën a tuddee ngeen bokk milieu bi bokk liggéey bi fan yi tamit mu joué rôle boo xamante ni sénégalais yëpp dañ ci mer sénégalais yëpp dañoo gis ne lii du yoon mu koy joué muy Pathé Sène nan nga gisee rôle bi nga xamante ni tey joué nañ ko suñu bëri jàpp ni day démontrer li nga xamante ni tey moo di film porno di ko wandoo ñi nga xamante ne moo di xale. oui parce que actuellement moom laay gis nii ñuy bind chaque fois les vidéos le motif de Pathé Sène. c'est un collègue. te li ko dal mën na ma dal. mais néanmoins tamit il va falloir que tamit nit looy def rek nga jëm ko xoolaat. man de personnellement Pape Thioune. je parle pas du colonel Saër Thiam. je parle de Pape Demba Thioune en tant que tel. am na yoo xam ne maa ngi ci biir milieu bi mais dama ko war a maytu. ndax fii ma dëkkee rek muy HLM 1 waxuma la sax ci Sénégal bi mais HLM 1 rek. nekk naa fi benn façon nit boo xam ne am na yoo xam ne je me le permettrai pas du tout. am na yoo xam ne ñemewuma ko. maa ngi ñaan yàlla nag mu suturaal ma ci parce que fii moom. dañuy ñaan yàlla sutura rek parce que kenn xamul. parce que léeg-léeg mën nga def benn erreur bu ndaw gars yi développé ko ba nga xam ne léegi sa àdduna mën na ci yàqu. wallaahi dëgg la. parce que man am na ci ay scènes yoo xam ni su ma dof woon tuuti. j'aurais la même chose parce que gars yi dañ la koy jéem a defloo. man jéem nañ ma fi tegloo comme quoi da nga war a teg ay sàngara teg ko pour ko di kii yooyu man leen non. defloo ma yaramu neen malgré ni bon d'accord dans le contrat on te dañ lay wax day kii. mais ba léegi man dama koy daw. am na yoo xam moom du garaaw. xooj xale bu jigéen bi yéeg ci kawam def yooyu yëpp. du garaaw mais nag yenn pervers yi ak yenn vidéo yi man moom vraiment du ma ko ñeme quoi parce que après je ne saurais pas. parce que aussi am na ndeysaan. sama imam laa la rek fii ci koñ bi imam bi rek parce que nit rek laa. am na loo xam moom du ma ko changé ak dara. muy ma religion. damay xëy di julli bi ma juddoo ba léegi damay julli. parce que dama judd ci jàkk laa juddoo. zone B laa juddoo. sama maam mooy Alaaji Assane Gueye. imaamu zone B. ma judd ci foo xam ni jàkk laa am. boobu ba léegi damay julli. Europe ak yëpp laa ci yemale. bu ma julliwul sax du ma féex. damay nekk tournage sax ñuy waajal taxawal heure bi jot man leen damay julli. ñu naan colonel bee ngi julli damay julli ba pare def benn affaire bu pervers ci film bi. donc yooyu c'est un peu différent. moom laay wax nag ne comme quoi que ni léeg-léeg film bi day génn. ma xëy fajar. dem julli ji. fajar ma dem jumaa ji su ma demee imaam bi daf may rey. danaan ma démb gis naa la ci télé bi kii ak yooyu mu xam ni télé bi la woon loolu. dafa am lu may wane. mais maa ngi ci yoon bi. moo ma gënal fopp. donc am na yoo xam ne ñemewuma ko. donc Pathé Sène ce que je peux dire. mooy c'est un collègue et je voudrais que vraiment ñu éviter yenn yi parce que aussi nous sommes dans un pays où. à 95% musulmans. Il y a des choses yoo xam ne tamit. on n'est pas des Européens. parce que je te parle en connaissance de cause. tubaab bi sax des fois am na affaire yoo xam bu ñu ko waree def. bu ñu la waree wane sein nu sax des fois dañuy jël ay yenn affaire def ko ci sax sein yi. et ñun nag. il faut pas qu'on se permette. bu ñu moyens yooyu. oui voilà mais nag mën nañ ba léegi tam éviter yenn affaires yi. waaw mën nañu éviter parce que man j'ai assisté à des scènes yoo xam ne des fois dama naan yii de moom gars yi vraiment il faut ñu maytu quoi. waaw ak yenn yi parce que da ngay gis Sénégal li gën a doy waar. mooy kër goo toog. di seetaan. paa bi day toog mère bi toog xale yi toog. xale yi toog c'est vrai. loolu moo xaw a doy waar. te léeg-léeg ñu wane ay scènes yoo xam ni dafay obscène. mais nag xam fa la war a njëkkee. ci yeneen film yi parce que du Sénégalais yi rek parce que am na novelas yi on montre du n'importe quoi. Sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel di ko suivre. ñu ngi suivre novelas yi. mais foofu aussi Sénégalais buñ ci nan laa ko mën a expliquer sax bu ñu ko comparé tul ak série yi parce que fee ñii ay tubaab lañ. ñoom dañ leen nangu li nga xamante ni tey mooy seen origine li ñuy dundee. waaw mais fii Sénégal tey bu ñu bëggee imposer loolu aussi tamit di ko forcer Sénégalais tamit dina xaw a doy waar. mais moom laa lay wax ne la politique bi moo doy waar. dañoo am benn politique boo xam ni je peux dire que ni même série yi ñuy joué nii mën na ñëw concurrence novelas yooyu. mais il va falloir que ñu xoolaat mbir mi mooy ñun suñu série yi ñuy joué. ñu fexe ba mu différent ak affaire yooyu. bu boobaa parce que xam nga actuellement nii léegi mi ngi commencé nekk ay vagues. léegi moom macha allah. non léegi série yi bëri na. trop man am na ci benn boo xam ne actuellement nii malgré je suis le colonel Saër Thiam fii. Mariama maa ngi la koy wax. maa ngi incarné beneen face muy un surveillant général. Mariama Yes Dakar. Yes Dakar maa ngi koy suivre avec Djibril.
foofu maa ngi fay nekk je ne sais pas surveillant général xam nga c'est différent du c'est différent. mais am na beneen boo xam ne joué naa teaser bi ba pare boo xam ni sama yeneen gars ñoo koy joué mais xam foofu lan laay incarné un homme musulman avoir une famille musulmane nga xam ni je les éduque ci yoonu jullit rek di sol ay abaya di sol ay comme nii ma habillé woon nii yooyu rek laay sol foofu ñoom ils ont dit que ni carrément ils veulent faire une différence par rapport ak colonel bi moo tax ñu indi la même personne mu nekkee colonel ñu wan leen ne changer personnage bi waaye wan leen ne léeg la gën a mën a nekk que lii c'est vrai donc voilà alhamdulilah ñi ngi sant daal li nga xam ne on peut vraiment montrer différentes faces loolu tamit doon ay kàddu yu am solo ci leeral bi tamit mënut ñàkk mais ba tey rek bu ñu jógee ci kaaw bi nga xamante ni tey moo di Pathé Sène tamit message bi nga xamante ni bëgg nga ko lancer ñi nga xamante ni ñoo nekk aussi ba tey ci milieu bi doon ay célébrité nit ñi bëgg leen tey ndog yi leen di faral di dal ay vidéo yàqante bi loolu aussi tamit lan nga ci mën a développer rek laataa ñu tëj non il faut ñu xam ne aussi c'est nous dans nous yow li nga mën a ŋàññee sa morom tey bu subaa mën na la dala donc il va falloir que tamit ñuy tolérer mais tolérance bi pour mu am il faudrait d'abord que ñuy éviter nañuy éviter d'abord tamit di def yenn yi nga xam ne bu subaa da lay indil problème parce que gis nga vidéo yi ak net bi comme le dit souvent mon président Maba Abdi da naan ma colonel ma nga bu dee ma le net n'est pas net wallaahi le net n'est pas net du tout il a l'habitude de le dire te effectivement c'est vrai yu ndaw man léegi laa tourné doon xool la gis benn affaire boo xam ne tamit benn vidéo le motif la bu booy bi nu mu tudd du ngóor keneen ngóor mais attends j'ai pas compris dama ne non lii donc xam nga affaire bi tamit dañ ne nee nañ tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute nee nañu par exemple loo gis rek am na lu ko waral lu tax ñu wane affaire boobu ci biir internet bi c'est parce que ñoom ñoo ko def tamit jël say cër tam di ko wane jaru ko quoi loolu vraiment dañ ko war a éviter quoi dañ ko war a éviter parce que boo jëlee sa cër wane ko nit jël wane ko tamit du kooku moo la tooñ sax yow yaa tooñ sa bopp dama koy wax nee naa nit war nga mën a am tey benn gëm-gëm boo xamante ne lii àdduna du yàgg ba nit def loolu mais bien sûr que mais bu ñuy dëkkee si àdduna dafa gudd tànk nit lu nekk mën na laa dal mais am na yoo xamante ne je pense bien que bu dalee nit est-ce que du tayef waaw moom laay wax ne yenn yi moom tayef la parce que bu fekkee ne rek yàlla daf ñu may xel tamit mooy la conscience que ñu war di xalaat avant ñuy def parce que ce qui nous différencie des animaux c'est ça il y a combien d'êtres vivants il y a les êtres humains il y a les animaux il y a la végétation ñoom ñëpp dañuy noyyi mais ce qui nous différencie d'eux xalaat bi la donc ñun il faut ñuy xalaat bu la wóoree ni lii su ma ko defee bu subaa mën na ma jural lu bon du ma ko def te à chaque fois nag dafay faral di jaar mais ñun duñ si jàng dañuy xëy mu répété wu waat mais man j'ai pas compris man c'est ce que j'ai pas compris je ne sais pas nag peut-être des fois suñu instinct animal boobu nga xam ne bokk na ci ñun mais instinct animal bi nag vraiment ci côté amour la quoi mais côté dans la vie réelle ci côté amour lañ ne sa instinct animal de foofu mën na fa ñëw mais bu fekkee da nga toog nii dans la vie normale rek war nga mën a nit ñaan la avant de parler il faut remuer la langue 1000 fois vraiment avant de faire quelque chose aussi il faut réfléchir 1000 fois man de maa ngi ñaan yàlla ne am na yoo xam ne moom vraiment dinaa ko éviter trop mooy te mooy àdduna bi jaxasoo na doy na waar non da ngay téléphone yeeg yooyu war ma sa lii non il faut qu'on arrête loolu moom c'est pas normal boo bañee ñu wane la ci internet bi wane say cër ci internet bi yow bul fooy say cër parce que effectivement cër doon na leen loo xam ne non seulement dafay intime man ak yow ñi ngi nii toog nii rek mais suñu cër feeñul parce que dañu sol yére c'est la première civilisation moo ñu dama naan mais si mais nit bi ñu yàlla dàqee ci àjjana ba bi leen Iblis créé muy maam Adama ak Awa li ñu njëkk a def mooy nudité bi ñu ko gisee li ñu njëkk a def mooy ut luy muur seen ay cër ay xob ak yooyu muur seen ay cër waaw mais mënuñu nag kon par exemple mu doon loo xam ne mooy première civilisation muur say cër man moom laay tuddee toujours la première mode mooy mode pour man moom mooy li njëkk ci àdduna nit li mu njëkk a def mooy créer lu ko muur nga jël ko nag léegi di ko exposer franchement kon ça veut dire que yaa ko tey nañ koy éviter gars yi je vous dis carrément évitons de montrer nos parties intimes dans le net. te surtout dañuy seetlu ñi nga xamante ne lay dal mooy ñi nga xamante ne ay célébrité lañ Sénégalais dañ leen di bëgg di leen bàyyi xel ñoom rek ñooy faral di def yu mel noonu. mais c'est ça qui est dommage. ñi nga xam ne c'est eux qui doivent donner le bon exemple. parce que tey ji colonel kaay ma wax la de malgré rôle bu néfaste bi may def nii. mais y a des gens yoo xam ni noonu lañ ma bëggee. ci affaire bi. malgré yow yaa ngi def lu bon mais dañ la ci bëgg. léegi nag
je crois que il faudrait que ñun ñuy bàyyi xel ci loolu xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy topp xam nga nañu vraiment maytu daal nañu maytu way ñu maytu bu baax loolu tamit doon ay kàddu yu am solo mais laata ñuy def li nga xamante ne nekk mu jeexanteelu émission bi nag foog ñu nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne nag fii la ñuy defee émission bi muy suñu sœur di Feuz loolu moom dama koy bàyyi rek nga defal fa mais xanaa di remercier rek soxna Fatou Thioune ñu koy wax madame Thioune sëñ Saliou Ndigal bu Cheikh Béthio nga xam ne mooy borom place bi dëgg la yore salon de coiffure bi di ci def yëre yu rafet yi ak salon bi nga xam ni Ndeye Binta moo koy mooy patron bi ànd ceeg ñoom Bintu xam nga naa ñoom je ne sais pas yaay bébé Kolo mi ngi fii tout le monde est là ak sama amoore bu ndaw bi nu mu tudd sax maman anamu sax maman Aïda xam nga Aïda bi y a d'autres y a Aïda Mbaye y a Bijou tout le monde est là laxaat moom moo nekk ci biir moom mooy tailleur bi moom moo nekk na sama fils nag moo nekk ni Papa Ndiaye sama copain Papa moom sama fils la quoi vraiment di ngi remercier ñëpp di leen wax ne leen vraiment c'était un plaisir de vous recevoir ici dans le salon de Feuz Thioune bu HLM 1 képp ku bëgg nag maquillé wu coiffé wu jënd ay yére yu rafet moom daw sur HLM 1 rek ci salon Feuz Thioune di nga fi fekk Ndeye Binta incha allah ak staffam yëpp macha allah loolu tamit doon kàddu yu am solo di Feuz moom it suñu sis tamit ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax ci dalal bi mu ñu may tey ak disponibilité bi nga xamante ni tamit jox nañu ko ñu mën a toog waxtaan ak ki nga xamante ni tey moo di colonel Cheikh Thioune mais laataa ñuy tàggatoo rek bu doon message boo xamante ne bëgg nga ko lancer sénégalais wala nga bëgg ko waxtaan ak ñoom te El Hadj ñëwu ci lan lay doon xanaa di déjà di wax ni nañ leen dolli di sant di moytu tey muñ ndax àdduna bi dañ toll fenn foo xam ni mais laaj gis nga ni àdduna am na benn moment donné boo xam ni da nga daan dem ñetti yoon ngénte ci semaine bi wala ñeenti yoon ngénte ci semaine bi après xëy un jour ñu ne la am na benn nit bu wàcc liggéey fële mais gis nga ni mu dëppoo léegi non léegi da ngay dem 4 fois dëj ci semaine bi doo ko dem benn ngénte kon xam nga ni kon doy na waar trop kon àdduna bi jeex na c'est vrai que ni am na ay natt yu ci am comme ay feebar bi muy Covid bi ñëw na fekk temps yi sax yàlla def na ni mu am tuuti jàmm ak salaam mais toujours mi ngi fi li may mën wax gars yi rek moom mooy nañu fexe ba di sellal sellal bi nag du lenn dul ñun ñëpp ay nit lañu dañuy juum nag mais nañu fexe bay muñalante di jéggalante te li ëpp solo nag ci affaire bi mooy la communication il faut que ñuy communiquer wu àdduna bi tolloo woon nañu benn moment donné boo xam ni on parlait de l'esclavage toog ba si yaa ngi di wax waxu traite négrière di wax mondialisation intégration mais xam nga yooyu yëpp léegi amatul léegi fii communication moo des man ak yow El Hadj pour mu jàll dëggantaan il faut ñuy waxtaan wax tànn olof loolu wax tànn dañuy wax ba pare tànn lu baax li ñu def ko lu bon li ñu teg ko fële moo mën a doxal àdduna waaw kon nag gars yi communication sans la communication dara du dox couple mu jëkkër ak jabar du dox yaay ak doom mag ak rak xarit ak xarit bu ñu dul waxtaan daal moom dara du jàll donc je vous appelle vers la communication waaw honnêtement na ñëpp di communiquer comme ça muy neex quoi di jélale tey jéggale waaw loolu moom si moom mooy li nga xam ne moom je peux dire que ni le colonel Sayer Thiam. tukulóo kuréel jéem borom jigéen ñi mi ngi leen di koy dégg. macha allah mais kontaan nañ bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ni tey dalal nañ ko waxtaan ak yow ci li nga xamante ni tey moom la sénégalais doon xaar ndax ni ma koy waxee rek saa su ne ñu leen di gis ci télé yi ngeen di jouer rôle yi nga xamante ni ñu ngi leen koy jouer loo mais day baax aussi ngeen toog waxtaan ak sénégalais ñu xam li nga xamante ni tey moo di visage bu naturel bi nga xamante ni tey moom ngeen di dundee seen famille ak ñi nga xamante ni tey ñoo di askan bi moo tax tey kontaan nañ bu baax a baax ci jotaay bi. non man maa leen gën a kontaan dalal leen yéen seen bopp remercier Feuz suñu caméraman bu ñaawul bi Sénégal Buzz di la remercier yow El Hadj aussi parce que depuis l'autre jour bi ñu gisante ba léegi ñu ngi dox ci affaire bu nice donc je vous remercie di leen wax kontaan naa trop li ngeen ñëw seet si ma tey mais di profiter rek bañ a fàtte loolu ndax j'ai été vraiment habillé par une dame boo xam ñu ngi koy wax Mami Ndour day Maguette Dieng Mami Ndour Prestige moom ma defaral affaire bu nice bi ma mën a ñëw toog di waxtaan ak yéen donc big up à tout le monde merci beaucoup mais surtout
surtout à ma maman chérie ñu koy wax Adja Roqee Nene Gueye. yaay booy. love you forever. macha allah yaay suñu mbégte ñun yow la ñuy bëggee. waaw maman yàlla na yàlla defal gudd fana ba nga yàgg su toog suñu kanam du ñuy wéttali mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko toog waxtaan ak moom di béggewaat bu baax a baax salon bi nga xamante ni moo di salon Feuz di kontaan ci ñi nga xamante ne nag ñooy bàyyi xel Sénégal Buzz 221 mbokk yi noonu lañ ko defalee dalal ki nga xamante ni nag moo di colonel Saër Thiam di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf